leen ak jàmm kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaasa ci kaso ngay mujjee fanaan yi kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ni sa àdduna dafa tukki fekk booba sa bos rek a làqu ndax jant bi nu la làq l'observateur ne mbirum trafic présumé passeport diplomatique yi faaw am ñun ci làq jant bi journal Rue 15 angle corniche bi yokku ca ne ba fii jàpp leen ni coow loolee arrêté nañ ci ñaari gendarme yu nekk ci diggante palais bak affaires étrangères am na itam juróom-benn nit yu bokk ci boobu les réseaux démb danoo yendoo baagante ca kaaf bu tribunal bu Ndakaaru ba ni nu amee retour de parquet lii lépp nag tax journal Futurs Médias bi jàpp ne coowul trafic présumé passeport diplomatique bi ñuy wax ci diggante présidence ak affaires étrangères faaw am ñu ci daanu libération yéene kaay ne tey laa leen di wax dëgg-dëgg li xew ci moomu la mbir journal bi ne trafic présumé passeport diplomatique yi am ci diggante présidence ak affaires étrangères ba démb jàpp nañ ci juróom-benn doomu aadama libération yéene kaay yokku ca ne nday mbili googu leexoor Limaamu Laay Sekk la tudd leeral gi mu def ci kanamu takk der ya moo tax ba gaay yi arrêté adjudant Ousseynou Ba doon liggéey ca présidence ak gendarme bii di Assane Dione nekkoon ca bureau des passeports diplomatiques bu ministère affaires étrangères yéenekaay bi ne li tax ñu teg leen loxo moo di ne ñoom ñaar ñëpp danoo bay seen waar ci mbir mi te nag bay sa waar ba mu sës ca ñag ba ndam la waaye te sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba matt fa nit gàcce la lay jural ndax fu matt ba yegg sa tur dina fa yegg te boo moytuwul sa der du fa rafet ministère de la justice ka ko jiite ak ki leen jiite ñoom ñëpp di président de la république démb ci seenub der la gaay yi fare ci kujje gi ci société civile bi ba ci activiste gontoo nekk taxit daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëyaata di ci wax enquête yéenekaay ne démb kay gaay yi dañoo boole li leen naqari lépp goxi moo xam ci dund gu cher gi ci wàllu njàng meek njàngale bi wàllu wér-gi-yaram ba ci wàllu yoon gaay yi bàyyi wuñu dara lépp li leen naqari wax nañ ko démb si du quotidien ne ndaje moomee kay FRAPP ak Y'en a marre ñoo ko woote woon yoon a ngi jeng lañ ko duppe woon naataangoy Guy Marius Sagna yi ne Sénégal leen fi gis moo di yoon bu jeng bay waaj a daanu ndax nag boo àndee nguur loo wax nguur ni gongo waaye nag boo ànduta nguur boo waxee nguur teg la ci yoon dàmboo ci biir journal bi ne loolu nag dafay dakk ndax waa nguur gi moomuñu réew mi sursu aane lu ci man di am daal gaay yi seen ndaje min doon woote mbooloo min ci doon xaar kenn gisu leen fa te nag journal bi nee na leader yi fare ci coalition Yewwi Askan Wi kenn rawu leen ñoo fi daxa wax ëpp ci coow te ndaje yu mel nii bu amee kenn du leen fa gis teguñu fa seen tànk léegi ko yéene kaay ne dëgg la démb gaay yi seen ndaje mi xaacu yi ak artu yi ak xuppe bi moo fa ëppoon waaye ndaje min doon xaar ak di ko fa yëgle kenn gisu leen fa Guy Marius Sagna ci biir journal bi ne li leer te wóor moo di ne yoon mi ngi jeng te nag réew mi liñ fi gis moo di ne bëri na ci ay juge yoo xam ne li tax mënunoo àtte yoon moo di seeni poos gaay yi dañ leen di compal rek ñu lànk àttee dëgg Vox Populi ne ñoom Guy Marius Sagna kay démb procès lan doon def ne li nu bëgg moo di justice di yoon bu Sénégal delloo si seen xel ci yàlla tey àtte yoon ak dëgg ngir projet Agropole Sud antu dëgg dogalub suñu borom rek la mën a doon journal L'Info ne projet Agropole Sud ñeenti at gannaaw bi ñu koy wax ak léegi waaye ba fii France daldi xëddeen te nag li ci gën a doy waar moo di am na ay bailleur yu génn seen gafa juróom-ñaari milliards ci xaalisu CFA lu ëpp fukk ak juróom-benn millions yi abonné la nemmeeku ci Sénégal la yéenekaay ne ci secteur bu télécommunication réewum Sénégal wàññi nañ ci lu ëpp fukk ak juróom-ñeenti millions yi doomu aadama yu abonné xibaar la boo xam ni yéenekaay bi nee na Yankhoba Diattara mi yore wàllum économie numérique moo ko xamle feneen fu ñuy tuddi milliard moo di ca BAD Le Soleil national ne Banque africaine de développement financé na lu toll ci téeméer ak juróomi milliards ci xaalisu CFA ngir ñu defar ci ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñetti kilomètres ci wàllum yoon ci nord bu Sénégal Joal ci Sénégal la nekk foofet le président Léopold Sédar Senghor fekk baax tax journal Bës Bi Le Jour xëy fesalum nataalam ci aw xëtam yéenekaay U-Média bi yokku ci ne Joal jamono ji bu président Léopold Sédar Senghor dellusi waatoon du ko xàmmee Joal ba Réfane jàpp Pikine ba Pàkk Lambaay jamono ji lamb ji xew suba nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang numéro 2 la ñuy waxtaane sunu lamb yéenekaay ne lamb joojee promoteur bi ko tëgg li mu génne ci takk der na la ko yàlla na bu te nag lenn rek la ci jublu moo di ne lépp ñu amal ko ci dal ak non violence waaye nag sunu lamb yéenekaay nee na combat boobee mu di géant bu Bawal ak càppaacoli bu Pikine bi ku ci juum di nga daanu